souveraineté suñu dëkk day nekk fexe tàqali ko bépp xeetu nooteel ak noggatu. léegi da ngay gis aspect yu bëri génn na suñuy commentaire ñett yi ñoo ci gën a fës monétaire alimentaire ak économique même boo dégloo communiqué conseil ministre yi même le premier ministre Ousmane Sonko da ngay dégg muy répété ñetti baat yooyu. kon donc il y a des problèmes sur ces points. Absolument. sur le plan monétaire pardon amul dara lu ñuy def bitim réew. te France yëgu ko ndax suñu weccit suñu xaalis dañ ko lëkkaleex euro. pour loolu am mu tegal ñu 2 conditions benn bi garantie la xaalis bi ñu koy jox garantie mu koy jëfandikoo di ko dugal ci ay compte d'épargne mu koy jural ay intérêt wala mu ñu koy abalaat dañu ci tegal ay intérêt. deuxième bi mu ne ñu inflation bi bu mu passé 2%. loolu mooy ñii di ñi ëpp ci Sénégalais yi ni ñu dëkk ci baadoo la. lu tax parce que il faut nga comprendre inflation mu yéeg di wàcc amul problème. mais mu yéeg de manière constante mooy problème bi. bokk na ci li koy contrôler li ñuy wax la vitesse de la circulation de la monnaie. loolu ku la gën a xam loolu moo lay ëpp xaalis ci àdduna. c'est fait comme ça. léegi nag lan mooy vitesse de circulation de la monnaie nan la xaalis bi di jaabantee ci biir nit ñi. ci misaal yéen am ngeen Sud Quotidien 200 lay jar mais ci exemple bi 100 francs laa koy jar. Walf Quotidien Walf Quotidien. voilà léegi man boulanger laa damay jaay mburu yow chaque suba da nga soxla sama mburu man ma soxla sa quotidien ma koy jënd nga may jëndal au bout de 5 jours tu auras dépensé 500 man aussi 500 mais boo ko xoolee foofu tu fais une addition très simple mais en réalité c'est la masse monétaire moo multiplié wu. boo fait benn 100 francs moo nekk 1000 francs au bout de 5 jours sa 100 francs nga jël indil ma jëlaat sama 100 francs yóbbul la nga defaat noonu le lendemain. kon donc da ngay jël masse bi maanaam 100 multiplié par 2 maag yow. fois 5 mu jox la 1000. 1000 ok. léegi bu fekkee ne xaalis bi jaabante woon ni si ñun ñeent ñii ñëpp. day ëpp 1000. léegi nag bu fekkee ñoom dañu imposer inflation 2% te bu fekkee ne 2% yi ci man yow rek lay yem. banque centrale day fexe jëwrin Ndiasse ak Pa Moussa du ñu jot ci xaalis bi. ok. moo tax pour franc CFA exister il faut am ñu dee ci ndóol pour que franc CFA existe. c'est grave. léegi sur le plan alimentaire. mu signé loolu ay accord de partenariat économique. rey sa mbay rey sa rey sa pêche. rey sa élevage. dem signé loola yeneen accord pour que nga jël seen surproduction agricole. di ko dundalee sa waa dëkk. à travers seen système logistique entre parenthèses Bolloré. jëlal ci contrat de pêche yi dañ la ko defal sur 5 ans jox la 10 milliards. nga rey sa secteur de pêche sa dëkk. mais en retour ngay importer lu ëpp 10 milliards. cela veut dire que yow li ngay jënd si ñoom. lañ la tekki 10 milliards jox la nangu sa jën nangu sa géej. est-ce que tu vois. sur le plan économique ñu fexe ba booy leb xaalis bitim réew ñoom ñu jël ko. si misaal France dafay soxla xaalis comme dafa nekk ci ab organisation mënul dem BCE. ne ko damaa soxla 20 milliards. mu tëggal ko. ni muy def mooy. fexe ba gis fenn Sénégal dafa soxla ab projet 20 milliards. mu ne ko mën naa la gunge ñu abal la xaalis bi. waaye su ma la ko abal fu ma la ko lijjantalee sama waa entreprise yu dëkk ñoo koy defar. yow nga dem jël xaalis bi. moom mu nanguwaat ko de par ces entreprises. pour mën ko dugal dëkk. Eiffage ak yenn affaires yi. loolu moo tax nga gis. la création. de l'autoroute à péage. lan moo tax ñu def ko au détriment de Baratal parce que dañu wax ne amul benchmarking. di ñàng-ñàngul benchmarking du lenn lu dul référence. alors que le monsieur a fait beaucoup de routes ci Sénégal. Absolument. nga ñëw ci télécommunication bi ñu jël Tigo. Orange. bëggoon ko jaay. Kabirou Mbodj on l'a traîné dans la boue traité de tous les noms pour jox ko Free Xavier Niel. le président Macky Sall bi ñu ko laajee dans les coulisses lan la wax parce que daf ko promettroon Hollande. c'est grave ça. maanaam nga jël société bu mel noonu. parce que da nga ko promettre un chef d'état étranger. nga nangu bàyyi sa doomu waa dëkk. léegi pour sécuriser les investissements ñu def ay bases militaires. soit sa biir dëkk wala sa côté dëkk. pour que dara bu yëngoo
ñoo mën a aar investissement yi aar leurs concitoyens. moo tax nga gis à chaque fois benn dëkk bu ñu amee problème rek nga gis ñoom ni ñuy débarquer très rapidement pour évacuer. parce que gis bi ñuy laal Auchan yi armée française. mooy pacte numéro 6. La France a le droit d'intervenir militairement si ses intérêts sont menacés. Exactement. léegi nag nga gis ne militairement loolu la ñuy teg. léegi Mass soo bëggee créer rupture bi. da ngay jéem a def ni Kadhafi waaye moytu ñu def la ni Kadhafi. ok Kadhafi dafa comprendre ñaari Afrique am nañ problème mu monnaie. am nañ problème mu communication. mu jël xaalis teg sur la table ne day def banque centrale africaine. def ko nag bëgg ko def Cameroun. États-Unis ak Europe xam ne seen ñaari monnaie yi est en jeu bu liy taxawee. deuxième bi mu ne télécommunication. mu teg le projet Rascom. fekk Afrique ñun bu ñuy jokkonte dañuy utiliser les satellites européens ak américains. ok di ci fay 300 milliards par at. alors que satellite bu ñu moomal suñu bopp 200 milliards lay jar. 200 milliards. Kadhafi ne lii ku ko mën a nangu rek dañ teg paaka sa put. mu ne lii foog mu dakkal ko. mu génnewaat xaalis teg sur la table. Amérique États-Unis Angleterre France ne lii ëpp na. kaa leen dem ONU une résolution ñu faire appel une résolution de 76 pour bombarder la Libye. Au vu au sud de toutes les autorités africaines. Avec la complicité de certains chefs d'État. France, pour te dire combien la France est lâche. Même 300 millions d'euros yi mu soxla woon pour dem sur cette guerre. 200 milliards de francs CFA. Qatar moo ko financé. parce que Sarkozy dafa waxtaan ak Qatar pour que mu mën ko jox Paris Saint-Germain il faut que mu financé ko mu bombarder la Libye. kon aujourd'hui l'équipe même de Paris Saint-Germain est liée directement avec les sangs de Kadhafi. foofu nga ñëw fa entre parenthèses du ma la dagg entre musulman ak musulman. voilà des frères moo tax ma wax pays frère. léegi cela veut dire que nag mooy koy sa lan mooy jullit ak lan mooy jullikat. c'est important am solo la. léegi nag nga ñëw souveraineté bi. kii nee na du yomb kii nee na pour moom dina yomb ndax question de volonté la. mais man damay poser waat débat bi autrement. Sékou Touré da ko bëgg publiquement wax ko. Sékou Touré absolument. ñu tegal ko l'opération Persil. moom la doon wax léegi. jël ay faux billets de banque dugal ko ci dëkkam looloo jàpp. Guinée ba fi ñu toll nii moo tax Guinée mënul siggi. boo ko tax Sékou Touré ñu mu rey Guinée yi ñu monté. waaw mu tuddee leen woon des renégats. mu rey leen. mu tuddee leen des mu ne c'est des Français mu ne non c'est des renégats guinéens. te pourtant xaalis boobu. quand bi doon superviser opération boobu Dakar fii la nekkoon de. Dakar ak Tambacounda. ñoo superviser l'opération Persil. dem nangu ñu dugal xaalis bu bon ci un pays voisin et frère. boo demee Cameroun. Jean-Félix Moumié nañ ko def. ñu ko rey. dañ ko dàq ba Suisse. pour posone ko. Robben Omnibé. parce que Félix Moumié s'approchait des pays de l'Est. voilà Robben Omnibé. moom dafa daw làqatu ji biir àll bi. français yi pour te dire napalm maanaam dañ taal àll bi di ko seet bëy sax bu ñu taseex moom ana Omnibé bu nee mais sax ñu rey ko pour ñoom dañ ko war a gis impérativement. nga ñëw sur côté monnaie Modibo Keïta. Sylvanus Olympio. François Toumbalbaye. lan lañ xëy wax dañ bëgg seen monnaie xëy suba dee. moo tax yomb bi mu dul wax. fii la. waaye tamit war na mën a yomb ndax jamono yooyu. ak jamono li ngay wax ni est-ce que tiitalul suñu chef d'état yi. jamono yooyu weesu nañ parce que man def naa ci live wax France li mu def yëpp ak loolu weesu nañ ko xam nga li mënatu ko def. mënatul mais xam nga ne li mënatul ne. Sonko ba mu génnee ci réanimation principale man yaakaaruma woon ne dina fa génn de. ah bon. ouais pour man dañ koy posone mu dee wax ji jeex xam nga sa émission laa fi waxoon ne yàlla nañu yàlla sàmmal bakkanam. parce que man yooyu laa doon xalaat na laal français fa laal man pour man. xam nga la moo tax mu yomb. c'est-à-dire lii muy wax ni yàlla terem bu ñu ko defoon Sonko sax. d'autres Sonko vont émerger parce que la mu def ancré na déjà dans les esprits. ouais c'est vrai. donc. rey nit mënatul la cee génne l'idéologie est déjà là. gis nga bu doon Kadhafi tey jii 2024 lañ nekk Kadhafi kenn du ko rey.
ndax technologie bi ak tey jeunesse africaine bi ni ñu conscientiser engagement bi quoi. moo tax dina jafe ci exemple yi ma joxe waaye dina yomb it ndaxte peut-être mentalité yi changé. ok léegi nag booy xeex ak ku la ëpp doole da nga koy ëppi pexe. boo xeex ak ku la ëpp doole. da nga koy ëppi da pexe. nga koy ëppi pexe. waaw moom la ñu wax kaña bu bëggee mucc day bëri day pax. bëri pax mais yan pexe. français nee na. on peut dire toute vérité en plaisantant. waaw français bu lay saaga sax day ree. pour que nga gën a avaler saaga bi. moo tax maanaam booy xeexal nit bu la ëppee doole da nga koy ëppi pexe. yow li ngay fexe mooy. ba sa population. gëm les enjeux xam li ngay def. mën a bootu sa ginnaaw. protéger la comme a fait le Mali. le Burkina et le Niger. ba Rwanda. waaw Rwanda. ba bu ñu xëyee suba. qu'il y ait un problème. ok population boobu mun a bootu sa ginnaaw nekk un bouclier. ndaxte boo xoolee Iran amoon na même problème bi comme statut Sonko bi. kii ñuy wax Mohamed Mossadegh. dafa ñëw yéeg ne contrat pétrolier il faut les revoir il faut renationaliser. jamono yooyu BP moo fa nekkoon. américains yi dëggal ko lu tar. même collaborer ak char bi mooy maanaam ki ko jiite moom ki jiite Mossadegh. pour nan la ñuy utee pexe pour rey ko. peuple bi moo émerger en bouclier. pour loolu bañ a am.